incha allah parce que xam nañ ni yàkkamti ngeen ko te li leen fi tax a ñëw incha allah dinañ leen ko jox damay tàmbali rek jox kàddu ki nga xam ni ñaari weer a ngi nii léegi ci taxawaayam Sénégal yi yëpp gis ne booy tànn koo yónni tànnal ku am pas-pas tànnal koo wóolu tànnal ku dul tàyyi muy sunu mandataire Ayib Daffé ndaxte fi ñu toll tey daf ci am moom responsabilité bu rëy mais daf ci am ndam ñu ko ciy jaajëfal mu ñëw wax leen jaar-jaaram ba muy tàmbali ak ba tey jii fu mu mujje bu paree après ñu continuer dinaa jox après kàddu ki nga xam ne mënta ñàkk ci mbir mi parce que yéen tamit boobu ba léegi na nga koy xaar muy Dame Mbodj parce que dina leen faram fàcceel fi ñu jëm naka la ak lan la bu ñu paree nag li nga xam ni moo leen soxal yéen ñëpp muy le 30 luy xew ak naka lay xewee ak fan lay xewee sunu frère El Malick Ndiaye dina ci ñëw ak yéen donc Ayib sénégalais yaa ngi lay déglu xam nañ sax foo jaar waaye nag nga nettalil ko sa bopp. merci Maymouna di nuyu journalistes yu fi teew di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan ak àdduna bi yëpp donc di dellu si waat comme nu mu ko Maymouna waxee si suñu jaar-jaar péripéties yu ñu jot a jaar pour mën a déposer le dossier de candidature de Ousmane Sonko au Conseil constitutionnel yaakaar naa ne lu ci ëpp yéen journalistes yi xam ngeen ko suivre ngeen ko parce que jël ngeen ñu plusieurs fois en direct donc di confirmer rek yaakaar naa ne xibaar boobu déjà jot ngeen ko que ni Ousmane Sonko comme yeneen candidats yi déposé na dossier am au niveau du Conseil constitutionnel donc avec pièces yëpp yu ko war naa ci dellu si waat pour gën ko leeral donc effectivement ñu koy tàmbalee depuis le 29 septembre le 29 septembre mooy ba ñu jour bu ñu commencé joxe fiche parrainage donc ñu présenté wu comme candidat à la candidature yëpp ak seen mandataire moi en tant que mandataire Ousmane Sonko au niveau de la DGE pour retirer fiche de parrainage donc xam ngeen lu ñu tontu ñu bañal ñu ko nañu Ousmane Sonko nekkul ci liste électorale donc mënuñu ko jox fiche de parrainage te loo xam ne suñuy fàttaliku nanguloon nañ ko président Khalifa Sall nanguloon nañ ko président Karim Wade en 2019 mais en 2023 ñu bañal ko Ousmane Sonko et ñoom tamit arrêté ministère de l'intérieur ba nga xam ne moom mooy fixer modèle collecte fiche de parrainage yi nga xam ne génn na depuis le 27 septembre moom waxoon na ni le fait que ñu jox la fiche de parrainage neewul ni yow dañ la reconnaître statut candidat à la candidature donc loolu rek waroon na jeexal yaakaar naa ni mbir mi foofu le 29 septembre ñu jox ñu suñu fiche de parrainage comme tous les candidats à la candidature parce que le fait de le remettre fiche de parrainage joxu la benn statut joxu la benn faveur donc mais ñoom dafa bokkoon seen stratégie pour tere ñu déposer suñu dossier au niveau du Conseil constitutionnel donc ay lu ñuy woowee ci tubaab ay manœuvres dilatoires buñ ci jógee lundi 2 octobre nañu déposer suñu requête parce que buñ ñu bañee jox fiche de parrainage dañu dem saisir Cour suprême ci benn référé liberté saisir également tribunal d'instance bu Ziguinchor nga xam ne Ousmane Sonko ci liste boobu la bindu pour mu annuler radiation boobu nga xam ne moom nañu jëloon ci ay tappale ak ay caaxaan ñu ne au mois de juillet nañ ko jël ministre de la justice transmettre ko ministre de l'intérieur à l'époque
pour radier Ousmane Sonko ci liste électorale yi tey ñu bañ ko ko notifier te loolu yëpp moo ngi laloon si Ousmane Sonko du mun a exercer ses voies de recours mais malgré tout le lundi 2 octobre exercer nañu suñuy voies de recours 6 octobre yaakaar naa ni suivre ngeen ko Cour suprême génnee référé ne malgré que xam na ni liberté de candidature droit fondamental la mais jàppul ni DGE lu mu ñu bañ a jox fiche de parrainage dafa violer une liberté fondamentale en l'occurrence bu Ousmane Sonko malgré que gis nañ ni avocate générale Marème Diop Gueye dafoon réquisitoire en faveur de Ousmane Sonko jàpp ni pour moom dañoo violer droit fondamental u Ousmane Sonko te Cour suprême dafa waroon arrêter violation boobu mooy maanaam DGE joxe fiche de parrainage ensuite 12 octobre boobu yaakaar naa ni mooy ordonnance su juge Sabassy Faye bu mu jël Ziguinchor du mu ci dellu si waat ñu am fa ndam bu rëy yaakaar naa ni ñoom Maymouna Bousso buñ damoon nañ fa représenté fa leader yi ñoom Dambo janteeg ñoo ñëpp ñëw nañ ci vraiment dans les détails et gis nañu tentative d'intimidation yeeg xoqatal ñuy def ci juge bi ba mujj kuréelu magistrat yi sax union des magistrats dafa génnee communiqué di ŋàññ taxawaayu ak vraiment agent judiciaire de l'État nu mu taxawee ci dossier boobu di manquer de respect aux juges et à la justice décision boobu ñun ñu ko notifié le 17 octobre buñ ñu ko notifié dès le 19 octobre maag benn huissier maître Wayne Dieng ma koy nuyu bu baax di rendre hommage aussi aux huissiers nga xam ne seen liggéey nañuy def mais gis nañ ni malheureusement ci dossier bi dañ leen teg ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne gàllankoor na seen liggéey malgré que loi bi moo leen ko may ay textes réglementaires ñoo leen ko may ñuy ay officiers ministériels mais dañ leen manquer de respect de manière notoire donc ñu présenté wu au niveau de la DGE pour signifier leen ordonnance su juge Sabassy Faye te ñoom jotoon nañu notification bi également signifier ko direction de l'automatisation des fichiers pour ñu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi comme ni ko Sabassy Faye waxee mais ñu gis ni boobu nañu commencé bloqué ci bunt bi bañ ñu dugg DGE bañ ñu yegg daaf malgré que on avait la décision de justice avec nous tàyyiwuñu parce que jour boobu luñ ñu wax ñu ne ñu tey Thiendella Fall nee na moom mënul recevoir kenn tey loolu la ñu policiers yi wax ñu dellu siwaat le lendemain le 20 octobre ñu dellu siwaat à la DGE et à la DAF boobu tam ñu tegalaat ñu beneen dispositif commissaire u Médina bi bu ñu naan Abdou Aziz Sarr ñu téye ñu fa lu yàgg pendant des heures ba pare ñëw nañu mënuñ ñoo bàyyi ñu dugg ci benn service public ba nga xam ne jour ouvrable la ay horaire d'ouverture ñu présenté wu fa ñun en tant que citoyen en tant que mandataire ma ànd ak huissier donc mais ñu bloqué ñu ci buntu bi donc yaakaar naa ni loolu yëpp suivre ngeen ko en direct te ñun lu ñu fa indi woon rek mooy signifier leen ordonnance juge bi nga xam ne juge Sabassy Faye notifié woon na leen ko ba pare depuis le 17 octobre ñoom nag ñu def seen liggéey réintégrer Ousmane Sonko ci fichier électoral bi DGE jox ñu fiche de parrainage mais gis nañ ni dañoo bañ ba tëdd suuf bañ a appliquer loi bi daf lu ñuy naan du banditisme administratif ci jour boobu même Thiendella Fall directeur général des élections génnee benn communiqué naan ni moom amagul décision définitive moo tax joxul Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am parce que état dafa fas yéene daf recours te ñëpp xam nañ ni code électoral lu mu ci wax article 47 alinéa 4 mooy décision yi dañ ko war a appliquer immédiatement yaakaar naa loolu ñëpp xam nañ ko Sénégal léegi loi organique cour suprême lu mu wax mooy ni recours pourvoi de cassation contre type décision ordonnance yooyu ces recours là ne sont pas suspensifs soo demee ci article 36 ak article 74 loi organique cour suprême leeral na ko mais ñu continuer ñun dans la légalité ñu saisir kuréel bu ñuy naan commission électorale nationale autonome ñoo ngi ko saisir le 22 octobre saisir ko pour mu jox ndigal DGE jox ñu fiche de parrainage yi parce que Sénat am na rôle supervision lépp luy processus électoral te képp koo xam ne autorité la wala muy parti politique wala muy administration nga xam ne ñoo ngi yëngu ci processus électoral bi Sénat moo leen féete kaw te am na pouvoir di leen jox ay ndigal Sénat bu mu joxee ndigalam
DGE ñëpp gis nañu DGE vraiment kii bu mu taxawaay bu mu ci am DGE bañ le 31 octobre 2023 le Sénat jox injonction DGE mais DGE continuer ci refus am continuer ci tappaleem ak jaay doole te loolu yëpp tamit ñu koy wax DGE ñu ngi ci lënkaloo ak ministère de l'intérieur ministre de l'intérieur nga xam ne mooy Sidiki Kaba nga xam ne moom mooy seen kilifa parce que DGE du def dara te déggoowu sa ak kilifam le 2 novembre suñu collectif avocat yi saisiraat Sénat pour wax Sénat ne ko bii yoon comme DGE daf nga ko injonction mu bañ na wéyee sa ndigal léegi da ngay substituer wu maanaam lu DGE waroon def yow mën nga ko def parce que loi électorale bi may na la ko loi bu créé Sénat may na la ko loolu buñ ko defee jébbal ko Doudou Ndir le 3 novembre 2023 le président Macky Sall jël benn décret ba nga xam ne décret bi teguwul ci yoon remplacer 12 membres de la Sénat yëpp te loolu moo ngi juste après bu ñu saisir Sénat ne ko yow lu DG waroon def jox ñu fiche de parrainage yow mën nga ko def donc Sénat jëlal say responsabilités donc ñu dàq waa Sénat yëpp le vendredi 3 novembre par décret présidentiel ba nga xam ne pratiquement respecté wul benn charte wala benn loi nga xam ne moom nañu war a jël suñuy remplacer membre Sénat yi bu si njëkk mooy tànn nañ fa ay ñoo xam ne xamee nañ leen par parloo parce que dañu yoroon ay mouvement de soutien wala mës nañu nekk ay candidats di soutenir waa APR wala bokk ci élection te ñooñu tànn lañ ne leen en tant que membre Sénat respecté wuñu am na ñoo xam ne seen mandat jeexul woon ñu remplacer leen également am na ay consultation yu ñu waroon def balaa ñoo remplacer membres yi respecté wuñ ko bu ñuy jël décret boobu moo taxoon ni acteurs yëpp nga xam ne ñoo ngi ci processus électoral yi parti politique yi candidats yi ak organisation de la société civile laajoon Macky Sall retiré décret boobu mais ba léegi décret boobu kenn retiré wu ko malgré tout am na benn recours en excès de pouvoir ba nga xam ne déposé nañ ko sur l'initiative de Ndiaga Sylla ñun ñëpp ñu jàpp ci pour que ñu annuler décret boobu ensuite si biir mois de novembre 2023 boobu le 6 et le 7 novembre ñun ñu dem Sénat parce que dañu jàpp ni administration continuité la malgré que jël nañu décret remplacer leen mais jàppoon nañu en tant que équipe bu bees bi ñëwul toog équipe ba fa newoon nga xam ne Doudou Ndir mooy président ba mënoon na jël ay dogal pour satisfaire suñu demande donc dem nañu Sénat à 2 reprises le 6 et le 7 novembre mais malheureusement ñoom itam ñu jaay leen doole tegal leen fa ay policiers empêché ñu accès bi finalement buñ ñu recevoir Doudou Ndir moom lu mu wax ne mënul def dara tant que équipe bu bees bi toogul donc suñu requête au niveau de la Sénat jamono jooju foofu la yemoon ñu nekk ci procédure yi parce que ñoom benn objectif nañu am naka nañ ñuy perteloo temps ba ñu yóbbuñu mooy lu ñuy woowee forclusion maanaam délai yu dépôt yi jot du ñu am pièces yu ñu war a am du ñu mën a déposer su boobaa maanaam suñu dossier duñ ko mën a déposer kon du ñu mën a bokk loolu moo doon seen objectif loolu moo doon seen stratégie moo tax ñu le 17 novembre avant le 17 novembre déjà en mois de 23 octobre ñoom bu décision Sabassy Faye bi génnee état bi en l'occurrence agent judiciaire de l'état defoon nañu un pourvoi en cassation boobu ñoo ngi ko vidé le 17 novembre 2023 ñëpp gis lu fa xew cour suprême malgré que avocat général bi Ousmane Diagne dafa plaider woon ñu rejeter pourvoi état bi parce que jàpp na ni pourvoi état bi sukkandikuwul ci dara gis nañ ni juge cour suprême yi finalement dañoo décider casser ak annuler décision président tribunal d'instance Ziguinchor muy Sabassy Faye te gis nañ ni malgré loolu tamit nuñ ko defee méngoowul ak yoon parce que juge yi juróom nañu woon bu ñuy statuer mais bu ñuy ñëw rendre décision ñeent nañu woon parce que dafa am ci juge yi kenn ku ci beñoon ne moom mënul endosser décision boobu parce que gis na ni décision boobu méngoowul ak jurisprudence cour suprême lu mu doon àtte le 30 novembre donc décision wu cour suprême boobu le 17 novembre dafa casser annuler décision wu Ziguinchor bi ba pare renvoyer ko au tribunal d'instance de Dakar mooy maanaam dañu delluwaat ci situation bu ñu nekk avant décision Ziguinchor bi
donc le 30 novembre ñun ñu continuer suñuy procédure pour constituer dossier de candidature Ousmane Sonko mooy ba ñu demee caisse de dépôt et consignation déposer suñu chèque 30 millions nga xam ne mooy représenter montant caution bi bañ fa yeggee également yaakaar naa ni préciser woon nañ leen ko ñu dalal ñu vraiment avec un très bon accueil servir ñu fa café ñu waxtaan ak ñun ñu jox leen suñu chèque ñu dem vérifier chèque bi vérifier également kayit yu ñu war a vérifier en tant que mandataire ne candidat bu ñu présenté benn coalition de partis politiques légalement constituée moo ko investir loolu yëpp ñu leeral leen ko ñu soog ñu jox suñu quittance bu ñu génnee yaakaar naa ni presse baa ngi fa woon ñu def un point de presse avec journalistes yu fa nee woon en l'occurrence le directeur de la communication et du marketing de la caisse de dépôt et de consignation moo ñu accompagné woon sax bu ñu génn mun nañu bonne chance man ba ma sama ginnaaw laa yëgee ni waa caisse de dépôt et consignation de lu ñu defoon nee nañ dellu nañ ci ba nee na yónni nañ la huissier boo xam ne retourné na la chèque bi te jamono ji mooy wax ak yéen gisuma huissier gisuma chèque donc nga xam ne loolu xaw na doy waar te man lendemain bi laa voyagé parce que dama amoon mission assemblée nationale pour COP 28 dem Dubaï du 1er au 8 décembre nekkuma fi woon donc xawma huissier boobu fan la ma gisee ak fan la jaar mais lu leer ba leer ñun loo xam ne parce que ñoom seen déclaration dañu ne si jour bi même bu ñu joxee quittance dañu ne duñ ñu jox attestation dès le 4 décembre ñu yebal suñu huissier maître Waynde Dieng pour mu dem interpeller le directeur général de la caisse de dépôt et de consignation moo xam ne mooy Cheikh Issa Sall xam ne ñëpp xam nañ ko APR la bokk mu interpeller ko si lu mu wax ni du joxe attestation bi jaabante na fa le 4 gisu ko muy le 5 mu delluwaat fa gisu ko le 6 mu delluwaat fa mënu kaa gis te chaque fois ay lay nañ koy kii dugg na fii jaar na fële ñëwagul dafa nekk réunion le 8 mu demaat fa la semaine du 4 au 8 dem na fa 4 fois pour interpeller Cheikh Issa Sall bu mu ko mënul gis nag xam ne kii nag refus recevoir huissier bi la mu defal ko procès verbal de constat interpellatif directeur général caisse de dépôt et consignation ne kii bëggul joxe attestation te ñoom ñoo doon ne dañ may wër pour delloo ma sama chèque ñoom ñu yónnee leen huissier ñemewuñu recevoir huissier bi ba lu ñu doon wax ñu dëggal ko huissier bi enregistré ko donc huissier bi defal leen procès verbal constat interpellatif décision Ziguinchor bi cour de suprême mu ngi ko annulé da ko delloo tribunal d'instance de Ziguinchor de Dakar loolu 14 décembre 2023 yaakaar naa ni yéen ñëpp suivre ngeen ko foofu tam ñu amaat fa ndam bu rëy ordonnance président tribunal d'instance hors classe de Dakar nga xam ne honorable juge Ousmane Racine Thion annulé waat radiation Ousmane Sonko joxe waat ndigal ñu delloo waat Ousmane Sonko ci liste électorale bi yaakaar naa ni yéen ñëpp suivre ngeen décision boobu nga xam ne c'est une décision qui doit être immédiatement appliquée selon l'article 47 alinéa 4 du code électoral article 36 ak 74 loi organique portant création de la Cour suprême 18 décembre 2023 juge bi notifié ordonnance bi parti yëpp notifié ko ministre de l'intérieur notifié ko DG notifié ko DAF notifié ko ñëpp ak avocat yi mais malgré tout le 19 et le 20 décembre ñu delluwaat DG ñu delluwaat DAF delluwaat caisse de dépôt et consignation service yooyu yëpp bloqué ñu ci bunt bi bañ ñoo recevoir teg ay alkaati yu takku pour ne ñii bu ñu leen bàyyi ñu dugg mooy man en tant que mandataire ma ànd seeg sama avocat maître Ciré Clédor Ly ak l'huissier de justice maître Guillaume Sagna te ñun lu ñu taxawoon a jóg mooy comme nu ñu defoon ci procès bu njëkk bi décision bu njëkk bi signifier leen décision bi ba pare ne leen lu ngeen war a def maanaam yow DGE da ngaa war a joxe fiche de parrainage puisque décision am na da nga ko war a appliquer immédiatement joxel fiche de parrainage mais mënuñoo gis Thiendella Fall DAF
da nga war a delloo immédiatement Ousmane Sonko ci liste électorale yi moom la juge bi ndogal. mënuñoo gis Fiacre Badiane le directeur de l'automatisation du fichier. CDC caisse de dépôt et consignation da nga war a joxe attestation parce que kii déposé na caution en bonne et due forme ba nga jox ko quittance léegi attestation moo ci des jox ko. mënuñoo gis Cheikh Issa Sall le directeur général de la caisse de dépôt et consignation ñoom ñëpp làqatu seen ginnaaw bureau teg ay alkaati ci bunt bi ne ñii bu ñu leen bàyyi ñu accéder te ñu jiite ay service public jiite ay administration ñoo xam ne askan wi nañ fi nekkal te ñemewuñu jàkkaarloog ñun wax ñu seen argument wala seen version nga xam ne nekkuñu ci yoon léegi nag ñu gis ni autorités yi notamment ministre de l'intérieur DGE DAF caisse de dépôt et consignation dañoo persister ci lu ñuy woowee banditisme administratif persister ci seen refus appliquer décision de justice yi persister également ci loo xam ne ak yelleefu donc Ousmane Sonko di ko salfaañe te teg nañu jéego yépp ak procédure yu ñu waroon teg yépp lu ñu waroon def yépp def nañ ko pour que en tout cas ci njekk ak teranga ñu exécuté wu appliquer décision de justice yi appliquer code électoral appliquer constitution bi mais dañoo bañ lànk nekk dans la rébellion administrative nekk dans du banditisme administratif nekk ci parparloo caaxaan ak tappale teg légalité fële mel ni nekkatuñu ci état de droit soo gisee ba léegi ministre de l'intérieur ak ministre de la justice ñu jëloon ñoo xam ne ñoo créé problème bi ñëpp xam nañ ni ay toj-toj nañu def Macky Sall da leen mujj dàq kenn ki ñu yóbbu ko mu toppatoo ji ay pétrole keneen ki moom on l'a amené aux affaires étrangères parce que xam nañ ni lu ñu def ñu fa teg ñu bees ba léegi déggoo ci kenn prononcé wu ci affaire bi parce que ay avocat nañu xam nañu yoon xam nañu nekkuñu ci yoon Sidiki Kaba xam na ni nekkul ci yoon Maître Aïssata Tall Sall avocat la xam na ni nekkul ci yoon moo tax duñ ci wax léegi ñoom ñu ñuy saraxe nag mooy fonctionnaires yi ñu ñuy saraxe mooy administration bi ñoom Thiendella Fall ñoom Fiacre Badiane alors que ñooñu ay exécutants nañu mais ñoom ñooy commanditaires yi ak Macky Sall ak candidat am Amadou Ba nga xam ne mooy premier ministre moo jiite gouvernement bi donc situation bi nii la demee te ñëpp gis nañ ni ñoom lu ñu benn mbir rek moo leen ci taxoon a jóg mooy tardeel ñu ba ñu bañ a déposer suñu dossier de candidature au niveau du conseil constitutionnel au lieu que ñu am interlocuteur administration ay policiers nañ ñu tegal ne policiers yi jox leen ay instructions yoo xam ne ministre de l'intérieur lay jóge directement administration bu ñu dem bu leen bàyyi ñu dugg muy mandataire bi Ayib Daffé muy huissier muy avocat yi malgré que ñun ñëpp on a des cartes professionnelles man en tant que député huissier bi en tant que officier ministériel avocat bi également yoo xam ne dafa war a accéder à tous les services publics mais malheureusement pour ñoom lu ñu doon viser comme objectif mooy maanaam bañ ñu déposer loolu mujjiwul antu parce que suñu dossier déposé nañ ko en bonne et due forme au conseil constitutionnel te mun naa leen yëgal ni Ousmane Sonko déposé na son dossier en bonne et due forme au conseil constitutionnel te mun naa leen yëgal ni Ousmane Sonko sax moo njëkk déposé Ousmane Sonko moo njëkk déposé au conseil constitutionnel moo njëkk déposé donc récépissé de dépôt baa ngi nii récépissé de dépôt de déclaration de candidature yaakaar naa ni leer na ensuite convocation suñu convocation pour tirage au sort le 28 décembre mu ngi nii donc je pense que loolu leer na nañ parce que pièce yëpp yoo xam ne parce que dossier bi déclaration de candidature la déclaration de candidature yoo xam ne article L57 article L121 L122 du code électoral ñooy wax pièces yu ko accompagner 9 pièces yu ko accompagner yëpp motal nañ ko déposer ko ànd seeg suñu parrainage suñuy également attestation yoo xam ne war nañ ci ànd ak preuve yëpp yoo xam ne depuis le 29 septembre 2023
nga xam ne huissier constaté na ko mooy wane ni ñun lu ñu waroon daf yépp pour jot ci yenn pièces yi daf nañ ko, mais dafa am ñoo xam ne ñoo nekk dans du banditisme administratif, ay hauts fonctionnaires ñoo xam ne administration nañ leen jox mais ñu yaakaar ni seen moomeel la ñu def lu leen neex. te yaakaar naa ni loolu conseil constitutionnel ci jurisprudence am en 98 am na jurisprudence bu ñu naan Insa Sangaré leeral na ko, nee na am na loo xam ne responsabilité administration ci àq ak yelleefu citoyen moom mu def lépp loo xam ne waru garam la pour jot si, su ko xasee ba def ba prouver ko kenn mënu ko reprocher loo xam ne moom mooy banditisme administration wala carence administration. leeral na ko également ci décision yu bëri yoo xam ne ñun en tant que groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ñoo ngi koy déposé au niveau du conseil constitutionnel, bu si mujj mooy le 14 décembre 2023 décision ba nga xam ne dañ ko recours ba xam ne dañ ko déposé woon contre la loi de finances, mu wax ban valeur la jox constat wu huissier yi pour mun a prouver loo xam ne administration moo ko waroon def te dafu ko, donc carence lay doon wala défaut de l'administration, donc wala déni de droit de l'administration. Donc am na loo xam ne kenn mënuñ ko reprocher citoyen. Donc loolu daal en tout cas laa bëggoon tënk ci wolof leeral ko sénégalais yi, wax ni léegi lu ci des mooy conseil constitutionnel dire le droit ci dossier de candidature Ousmane Sonko ak yeneen dossier de candidature, parce que dafa am ñoo xam ne mooy ministère de l'intérieur à travers ses services DG ak DAF, mooy la caisse de dépôt et de consignation, ñoo xam ne ñoom dafa mel ni dañoo jël usurper les prérogatives du conseil constitutionnel, ne ñoom dañu bëgg a def seen bopp juge de la recevabilité des candidatures. te DG loolu du rôle am, DAF loolu du rôle am, ministère de l'intérieur loolu du rôle am, caisse de dépôt et consignation loolu du seen rôle. ñoom dañ leen jox juste délégation de pouvoir, code électoral moo leen ko jox, c'est foofu nañu waroon yem, bañ a jalgati code électoral bi pour en tout cas de la politique politicienne, parce que lenn rek nañu ragal mooy Ousmane Sonko bokk, te xam nañu si Ousmane Sonko su bokkee à midi seen candidat Amadou Ba mbir bi fa lay yem, deuxième tour sax du fa yegg, premier tour lay jeex. Donc loolu daal nañu bëggoon leeral sénégalais yi, di gërëm ñëpp di sant ñëpp, donc merci. Merci beaucoup Aïb. Donc on va enchaîner avec le résumé. Waaw, comme c'est extrêmement important Aïb bu ñu mënee defal un résumé en français. Voilà, donc merci Maïmouna. Donc très rapidement je vais résumer le contenu de ma déclaration en français pour dire que nous sommes aujourd'hui en tant que mandataire du candidat Ousmane Sonko, mais également en tant que parlementaire, parce que je suis président de la commission des délégations et je suis interpellé en tant que président de la commission des délégations parce que au niveau de l'Assemblée nationale, notre commission est chargée du suivi et du contrôle de l'application des lois. Je suis également membre du comité sénégalais des droits de l'homme. Je représente l'Assemblée nationale au niveau du comité sénégalais des droits de l'homme. Et au-delà de mon appartenance partisane, en tant que représentant du peuple et membre du comité sénégalais des droits de l'homme, quand des libertés fondamentales, quand des droits fondamentaux sont bafoués et violés, je suis interpellé. Et ici, il s'agit d'une liberté fondamentale, parce qu'il y a le principe constitutionnel de l'accès de tous les citoyens sans discrimination à l'exercice du pouvoir à tous les niveaux. La liberté d'électeur et d'être éligible est un droit fondamental. Mais depuis le 29 septembre 2023, nous avons assisté à des manipulations administratives du droit électoral par des fonctionnaires qui ont voulu usurper les prérogatives et responsabilités du Conseil constitutionnel, qui est le seul juge de la recevabilité et de la validité des candidatures. Donc, je ne serai pas très long pour rappeler juste quelques dates. Le vendredi 29 septembre 2023, on s'est vu, moi en tant que mandataire, et l'huissier Maître Waynedien, opposer un refus infondé et non motivé de la part de la Direction générale des élections, service du ministère de l'Intérieur, de nous remettre
les fiches de collecte de parrainage pour le candidat Ousmane Sonko sous le prétexte fallacieux que Ousmane Sonko n'est pas électeur, n'est pas sur les listes électorales. Alors que l'arrêté du ministre de l'Intérieur, qui fixe le modèle des fiches de collecte de parrainage, précisait que la délivrance des fiches de parrainage n'est pas la reconnaissance d'un quelconque statut du candidat à la candidature. Donc, et on refuse à Ousmane Sonko ce qu'on avait accordé en 2019 au président Khalifa Sall et Karim Wade. Donc, sur cette base, nos avocats ont introduit, les avocats du candidat Ousmane Sonko, les requêtes aux fins d'annulation de la radiation du président Ousmane Sonko des listes électorales et un référé liberté auprès de la Cour suprême. Le jeudi 12 octobre 2023, le président du tribunal d'instance de Ziguinchor, l'honorable juge Saba Sifei, a fait droit à la requête d'Ousmane Sonko en annulant la radiation des listes électorales et en ordonnant sa réintégration sur les listes électorales, malgré toutes les tentatives d'intimidation, toutes, en tout cas les menaces faites à son encontre, notamment par le biais de l'agent judiciaire de l'État, ce qui a amené d'ailleurs l'Union des magistrats du Sénégal à faire un communiqué pour dénoncer son non-respect de la séparation des pouvoirs. Cette décision a été notifiée à toutes les parties le 17 octobre. Le 19 et le 20 octobre, nous nous sommes présentés avec l'huissier pour signifier ces décisions, cette ordonnance, aux services centraux du ministère de l'Intérieur, en l'occurrence la Direction générale des élections, dirigée par M. Thiendella Fall, la Direction de l'automatisation des fichiers, dirigée par M. Fiacre Badiane, et également au ministre de l'Intérieur lui-même, à la Sénat, à l'agent judiciaire de l'État. Mais au niveau de la Direction générale des élections et de la DAF, on nous a opposé des barricades policières donc, qui nous ont empêchés d'accéder aux locaux, en violation de toutes les lois et règlements de ce pays et de tous nos droits. Le 20 octobre, le même directeur général des élections justifiait cette rébellion, ce non-respect des décisions de justice, par le fait qu'il n'y avait pas de décision définitive et que l'État du Sénégal avait décidé d'exercer les voies de recours qui s'offrent à lui, ce qui est une violation flagrante de l'article 47 alinéa 4 du Code électoral et de la loi organique portant création de la Cour suprême qui limite les recours qui sont suspensifs et les recours en matière d'inscription sur les listes électorales, notamment les pourvois en cassation, ne font pas partie de ces types de recours. Le 22 octobre, le collectif des avocats d'Ousmane Sonko a saisi la Commission électorale nationale autonome pour demander de faire injonction à la DGE de nous remettre nos fiches de parrainage. Le 31 octobre, la DGE a persisté dans son refus et sa rébellion en refusant de se soumettre à l'injonction de la Sénat. Donc la Sénat avait invité la DGE à prendre en relation avec tous services concernés du ministère chargé des élections les mesures nécessaires pour faire tenir à la disposition du mandataire de M. Ousmane Sonko, et ce, dans les meilleurs délais, la fiche de parrainage, la clé USB, ainsi que tout autre outil de collecte prévu par la loi. Donc la DGE a persisté dans son refus, ainsi que les services du ministère de l'Intérieur. Donc le 2 novembre, le collectif des avocats a saisi encore la Commission électorale nationale autonome pour lui demander d'enjoindre à la DAF de réintégrer immédiatement et sans délai Ousmane Sonko sur les listes électorales, de dessaisir la DGE et de se substituer à elle en délivrant directement les fiches de parrainage à Ousmane Sonko et d'informer à toute fin utile le Conseil constitutionnel sur la discrimination que subit Ousmane Sonko, qui aura moins de temps de collecte de parrainage que les autres candidats du fait des obstructions illégales de la Direction générale des élections. Et à notre grande surprise, après cette demande, requête du 2 novembre, le vendredi 3 novembre, le président Macky Sall a pris un décret remplaçant tous les 12 membres de la Commission électorale nationale autonome, en violation de la loi portant création de la Sénat et du protocole additionnel de la CEDEAO sur la démocratie et la bonne gouvernance, qui dit qu'on ne peut pas réformer substantiellement le dispositif électoral
dans les 6 mois précédant les élections sans le consentement d'une large majorité des acteurs politiques. Donc cette violation a été dénoncée par le collectif des organisations de la société civile qui a demandé le retrait de ce décret pour non-respect du principe des consultations des corps constitués, le choix de personnalité, le non-respect du principe du choix de personnalité indépendant, neutre et impartial, et le non-respect du mandat de 6 ans et renouvelable par tiers tous les 3 ans. Donc un recours en annulation est présentement déposé contre ce décret par les candidats, les organisations de la société civile et des partis politiques de l'opposition. Le 6 et le 7 novembre, nous sommes allés à la Sénat pour rencontrer le président Doudou Ndir et lui demander de prendre ses responsabilités. Parce que nous avons jugé à l'époque que l'administration est une continuité. En attendant la mise en place de la nouvelle équipe, il fallait que l'équipe, en tout cas, qui gère les affaires courantes, prenne ses responsabilités. Malheureusement, le 8 novembre, le président de la Sénat a répondu qu'il ne pouvait rien faire puisqu'il ne se considérait plus comme président de la Sénat. Il fallait attendre que la nouvelle équipe soit installée. Nous avons pris, malgré tout, notre mal en patience. Le 17 novembre, il y a eu l'arrêt de la Cour suprême qui a cassé et annulé la décision du 12 octobre 2023 du président du tribunal d'instance de Ziguinchor, Sabassi Faye, et qui nous a renvoyés devant le tribunal d'instance hors classe de Dakar. Donc, malgré un réquisitoire de l'avocat général Ousmane Diagne à notre faveur, et qui rappelle un peu le réquisitoire également de l'avocate générale Marème Diop Gueye, dans le procès jugement en référé devant la chambre administrative de la Cour suprême, la Cour suprême n'a pas suivi les réquisitoires de ses avocats généraux et a cassé la décision du juge Sabassi Faye en renvoyant au tribunal d'instance de Dakar. Le 30 novembre, nous nous sommes rendus à la Caisse de dépôt et consignation pour déposer notre chèque représentant le montant de la caution de 30 millions du candidat Ousmane Sonko. Nous avons été reçus avec tous les honneurs par les services de la Caisse de dépôt et consignation qui ont vérifié nos documents et nous ont, après avoir encaissé le chèque, remis une quittance. C'est à notre grande surprise, après notre départ, qu'on a été informé par la presse de la volte-face brutale, en tout cas de la Caisse de dépôt et consignation, qui ont affirmé qu'ils m'ont retourné le chèque par voie d'huissier. Ce qui est complètement faux, puisque jusqu'au moment où je vous parle, je n'ai pas reçu de chèque ni vu d'huissier. Au contraire, c'est nous qui avons envoyé le 4, le 5, le 6 et le 8 décembre 2023 notre huissier, Maître Wayne, pour qu'il nous remette notre attestation, puisque nous avons considéré que nous avons déposé en bonne et due forme un chèque et qu'il nous avait remis en une quittance, il devait nous remettre l'attestation. Sauf à vouloir violer le code électoral, en tout cas, et ce qu'ils sont persistés à faire. Et nous avons, l'huissier a dressé un procès verbal de constat interpellatif après avoir constaté que le DG, Cheikh Issa Sall, jouait à cache-cache avec lui pendant une semaine. Le 14 décembre 2023, nous avons obtenu une nouvelle victoire judiciaire avec l'ordonnance du président du tribunal d'instance hors classe de Dakar, Ousmane Racine Thion, qui a annulé à nouveau la radiation d'Ousmane Sonko, qui ne tenait sur rien du tout, et a ordonné sa réintégration immédiate dans la liste électorale. Il a notifié cette décision le 18 décembre 2023 à toutes les parties, et nous, le 19 et le 20 décembre, on s'est rendus dans les différentes administrations, au niveau du ministère de l'Intérieur, au niveau de la DGE, au niveau de la DAF, au niveau de la Caisse de dépôt et consignation, au niveau de la Commission électorale nationale autonome, pour leur signifier cette décision et leur demander de prendre sans délai les actes qu'il fallait, c'est-à-dire pour la DGE de remettre les fiches de parrainage, pour la DAF de réintégrer Ousmane Sonko dans les listes électorales, pour le ministère de l'Intérieur d'ordonner à ses services d'exécuter la décision de justice, pour la Commission électorale nationale autonome qui avait déjà servi une injonction à la DGE et à qui on avait transmis une requête pour se substituer, de prendre également ses responsabilités. Donc, mais nous avons constaté au niveau des services du ministère de l'Intérieur et de la Caisse de dépôt et des consignations qu'ils persistaient dans le banditisme administratif
les voies de fait, la forfaiture, ce qui sont des délits qui sont réprimés et punis par le code pénal à l'article 106. Et d'ailleurs, je vous rappelle qu'on avait même servi une citation directe à l'époque au directeur général des élections, qu'il avait refusé, en tout cas il s'était dérobé, comme à son habitude, en refusant de recevoir cette citation directe-là, puisqu'ils savent, eux tous, que ce soit le ministre de l'Intérieur, qui est un avocat, que ce soit le ministre de la Justice, la garde des Sceaux, qui est également une avocate, que leurs prédécesseurs ont commis de graves bourdes en radiant Ousmane Sonko des listes électorales, en refusant de lui remettre les fiches de parrainage. Donc, sur la contumace, tout le monde sait maintenant que, malgré que le fait que Ismaïla Madior Fall soit un brillant constitutionnaliste, mais comme on dit, tout ce qui brille n'est pas de l'or, il est un piètre juriste en matière pénale. Il s'est complètement gouré. Donc, ce sont eux qui sont en train de supporter les inconséquences et les incohérences de leurs prédécesseurs. Et ils refusent même de se prononcer, mais malgré tout, ce sont eux qui donnent les directives à ces hauts fonctionnaires qui sont en train de les appliquer sans aucune base légale ni aucun fondement. Donc, au vu de tout cela, vous avez constaté avec nous que cette administration, le ministère de l'Intérieur et son administration, la Caisse de dépôt et de consignation, aidée en cela, soutenue en cela par de hautes autorités, notamment le président de la République qui a eu à prendre un décret remplaçant tous les membres de la Sénat, le Premier ministre qui est lui-même le premier intéressé puisqu'il est lui-même candidat, puisque c'est lui le premier qui a à gagner à ce que Ousmane Sonko soit écarté de la compétition, puisqu'il pense que si Ousmane Sonko participe, il n'a aucune chance. Et en tout cas, ce sera plié à midi au premier tour. Donc, il use de tous les subterfuges et manigances pour écarter Ousmane Sonko. Étant donné qu'ils étaient dans une manœuvre dilatoire visant à nous amener vers la forclusion et en empêchant qu'on puisse déposer notre dossier de déclaration de candidature au niveau du Conseil constitutionnel. Mais vous avez tous constaté que tous ces efforts, toute cette armada, tous ces moyens financiers, ces milliards qu'ils ont dépensés en frais d'honoraires d'avocats, le budget de l'agence judiciaire de l'État a été dilapidé pratiquement dans cette affaire-là, qu'ils n'ont pas réussi, en tout cas à 2 mois des élections, à obtenir gain de cause, puisque Ousmane Sonko a pu déposer son dossier de candidature et il a été pratiquement le premier à déposer son dossier de candidature au niveau du Conseil constitutionnel. Avec sa déclaration de candidature, avec les 9 pièces exigées par l'article 121 du Code électoral et en se conformant bien sûr à l'article 28 et 29 de la Constitution. Ce qui veut dire qu'ils ont encore lamentablement échoué dans leurs manœuvres et leurs tentatives dilatoires. Et qu'ils restent au Conseil constitutionnel en tant que seul juge de la recevabilité et de la validité des candidatures à dire le droit et seulement le droit en validant la candidature d'Ousmane Sonko, puisqu'il jouit de tous ses droits civils et politiques. Au moment où on parle, il est électeur et il est éligible, il est sénégalais, il remplit toutes les conditions pour être candidat et il est soutenu par une large majorité du peuple sénégalais. Donc, il doit être candidat et le Conseil constitutionnel, en tout cas, a toutes les pièces en main, à toutes les preuves irréfutables qui ont été constatées par voie d'huissier. Et s'il se conforme à sa jurisprudence, notamment depuis 1998 dans l'affaire Insa Sangaré, le Conseil constitutionnel ne manquera pas de valider la candidature d'Ousmane Sonko. Donc, ce que j'avais à dire en vous remerciant de votre aimable attention. Merci. Voilà, donc non, en tout cas, on pourra communiquer ces pièces après. Mais l'essentiel, c'est que ce qui est sûr et ce qui est constant, on a notre récépissé de dépôt de déclaration avec nos différentes pièces. On est convoqué également au tirage au sort, comme tous les candidats, pour, en tout cas, le contrôle des parrainages. Donc, c'est ce que j'avais à dire. Je vous remercie donc, de votre aimable attention.
Merci beaucoup Aïd. Bravo. Merci et bravo pour ce parcours honorable. Donc que Dame Mbodj se rapproche. asalaamaaleykum sunu mbokk journalistes yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi daje tey ci coalition Sonko président nga xam ni dañ ma cërale ma bokk ci ñi nga xam ne ñoo fi war a yëkkati seen kàddu pour wax ak askanu Sénégal wax ak àdduna bi yëpp kon kilifa yii nga xam ni ñoom noo toog ci taabal ji ak ñee ca wet ga nga xam ne ku ci nekk ci ñoom ñu bëri ci ñoom ay candidat lañu woon ci élection présidentielle yi nu jublu te ñu bari ci ñoom d'accord a tege ne seen candidature à l'élection présidentielle ngir topp ci ab candidat boo xam ne jàpp nañ ni ñu ëpp ci sénégalais yi moom lañ bëgg a fal le 25 février 2024 mu tudd Ousmane Sonko kon kilifa yii fi daje ay kilifa yu mag lañ parce que gis ngeen leen ak seen dayo mais malgré loolu danoo jël seen responsabilité gis ne naam déposé woon nañ ñoom ñëpp dañoo bëgg a dooni candidat ñu ëpp ci ñoom nee nañ dellu nañ ginnaaw ci li ñu doonoon candidat pour nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko pour dooleel candidature am ndax rek bëgg lu neex sénégalais yi parce que ku bëgg lu neex sénégalais yi da nga nangu ni sénégalais yi ñu ëpp ci ñoom li ñu bëgg mooy Ousmane Sonko nekk candidat ñu fal ko mu joyantiwaat réew mi kon nag loolu moo tax nguur gi nu jàkkaar lool du ma ñëwaat ci li Ayib Daffé wax sànq ndaxte nguur gi nu jàkkaar lool bi ñu dëpp ju génnee ci élection 2019 yi ñu gis ni président Ousmane Sonko ak score bi mu defoon en 2019 ñoom seen biir sax taxaw nañ waxal ko seen bopp ne bi ñu gisee ni kii kat bu ñu jógul ci moom 2024 dafa ñëw nar a ñëw faagaagal ñu jaar suñu kaw jàll kon nañ wut ay pexe yu ñu jaar ba moom du mën a doon candidat kon depuis 2019 ci la ñu nekk jóguñu ci di wuti pexe mais olof yi dañ ni yàlla moo ay ci póotum buur day fóoti yéreem yu weex tàll ba weer mu ñëw tawaat ci kawam fokk mu dem daal di fóotiwaat kon nag tey ñoom lii seen jafe-jafe mooy temps wu fóotiwaat amu fi ndaxte dañuy sëgg bëre ndaxte ki nga xam ne moom moo leen tiital ba tax ñu wut seen i ndëgg sërëx lu ne ñu jiñ ko yéen ñëpp ngeen teewe àdduna bi yëpp teewe lu ne ñu jiñ ko président Ousmane Sonko ba mujje sax ci ni daa sàcc ab portable lan ko jiñoon yëpp nërmeelu juge yi jël seen responsabilité mu commencé ca juge bu Ziguinchor du ma ci dellusiwaat Ayib Daffé wax na ko sànq ñun ñëpp ñu fekkee procès ba juge bi ni leen yéen gouvernement bu Sénégal ak agent judiciaire de l'État ak say avocat yu bari nga xam ne li ngeen di fayee sax seen sunu xaalis la ñun sénégalais yi te Ousmane Sonko bokk ci sénégalais yi loolu rek problème la ci li nga xam ne moo xewoon ca Ziguinchor ak fii ci Ndakaaru waaye ñaari juge yëpp jël seen responsabilité daan ni déglu nañ parti yëpp déglu nañ avocat yi nga xam ñoo layal nguur gi déglu agent judiciaire de l'État déglu avocat yi nga xam ñoo layal Ousmane Sonko ñu ne ñoom daal li nu gis mooy Ousmane Sonko dañ koo bëgg a jaay doole kon nañ ko delloowaat ci biir fichier électoral bi kon nag Ousmane Sonko nañ ko jox ay fiche de parrainage am mu dem defi parrainage am comme ñëpp loolu ñaari juge yi wax muy bu Ziguinchor comme bu Dakar Sénat bu njëkk bi waxoon ko loolu lépp ñu tege ko ne di jaay doole ñoom waa DAF ñu yore fichier électoral bi di jaay doole ñoom waa direction générale des élections di jaay doole caisse de dépôt et de consignation également di jaay doole waaye lu nu fàtte mooy réew mi dafa am bànqaas boo xam si ci mbirum élection moom cote dong moo mën a décider muy le conseil constitutionnel te conseil constitutionnel dafa am lu mu àtte woon ci ginnaaw li mu àtte woon ci ginnaaw sànq ay dafa ñëw na ci mooy li xewoon en 1998 ku tudd Insa Sankhare mu dem yore liste élection député am war a dem trésor public bu Dakar jour boobu lañ doon tëj élection yi pour ku bëgg a nekk candidat nga andi sa 7 millions yi nga waroon a joxe
au lieu ñu ubbi guichet unique parce que élection yi dafa war a jeex à minuit 18h jot ñoom ñu tëj seen i bureau ñoom waa Trésor dem ñibbi moom mandataire bi mu dem di déposer 3 millions ñu ne ko tëj nañ mu dellu ministère de l'intérieur ni ko ñun mun ñoo jël xaalis bi pour ñu bëgg koo forclos mu daal di muus bàyyi ba altine ja naam délai ba jàll na mu yóbbu ab huissier mu constaté ko mu déposer xaalis ba jël kayit ban ko jox mu boole ko ci dossier am yóbbu ko conseil constitutionnel. Nous étions donc en 1998 conseil constitutionnel daal di àtte daan ni kii nga xam ni demoon na pour déposer ca délai la demoon pour déposer waaye administration bi ñoom ñoo jëlul matuwaay yan waroon a jël pour permettre ko mu déposer avant minuit comme wane na ci ab huissier bu ko constaté que dem na sax ba ministère de l'intérieur pour wane ne dafa bëgg a déposer ñu bañal ko kon kayit woowu day remplacer kayit wa nga xam moom la waroon a am avant les délais kon loolu li nga ci jàngate mooy comme ni ko Ayib dafay waxee kayit yi ñuy laaj muy juróom-ñeenti kayit yëpp Ousmane Sonko am na ko ndaxte bu mu ci amul ça veut dire que ñag ko waroon a jox moom wane na ay firnde yu tax ni wane ni dem na fa pour jëli ko li ñuy tuddee en français les diligences utiles ont été effectuées par le mandataire de Ousmane Sonko muy Ayib Daffé kon comme la waroon a def yëpp def na ko bu ci nekk constaté na ko par huissier ba déposé na kon li ñuy xaar ci conseil constitutionnel mooy mu dàbbaliwaat jurisprudence bi maanaam la mu dogaloon ca 1998 mu dogalaat ko te maa ngi leen di fàttali loo xam wax naa ko démb ci sama chronique ma ne dafa am professeur bu mag bu tudd Sidi Alpha Ndiaye nekk kàngam fii ci université bu Dakar démb mu bind texte bu rëy boo xam Sénégal gépp ko partagé ma kontaan ci ni ko sénégalais yi partagé ma ne kët kii comme tubaab la bind bàyyil ma reeteet ko daal di ko faram fàcce ci wolof pour sénégalais yi xam nan la bind mais biñ ko bindee biñ ko faram fàccee ba mu leet sénégalais yi dañ koo partagé ñëpp gis ni kon gën naa leerati parce que desoo woon na sax leer seen bopp ci ñenn ñi parce que ñëpp xëy na amuñu woon niveau intellectuel bi leen mënoon permettre loolu kon nag biñ ko jàngatee ñu gis ni li mu wax en tant que universitaire parce que nag rôle universitaire mooy bu ne réew mi nekkee ci jiixi jaaxa nga taxaw àtte taxaw jël sa plume daal di wax li nga xam ne mooy dëgg comme Sidi Alpha Ndiaye loolu mu def démb sénégalais yu bëri rafetlu nañ ko li mu wax nag lu leer la nee na kenn mënta tere Ousmane Sonko nekk candidat ci élection présidentielle incha allah yu ñu jëm le 25 février 2024 parce que amul lenn loo xam ne mën nañ ko koo opposé luy tee mu nekk candidat léegi nag comme léegi loolu leer na déposé nañ candidature bi ñi ngi xaar conseil constitutionnel def tirage am bu ñu defee tirage am ba pare léegi nag bu ko defee conseil constitutionnel ci lu ñu gëm ñun mooy mënta weddiwaat boppam dana jël dogal daal di génne listu candidat yi Ousmane Sonko nekk le candidat de la coalition Sonko président bokk ci élection yi incha allah sénégalais yi fal kin bëgg a fal léegi nag fan yi gis ngeen ni ñu ngi jéem a wut ci lu nu jafandu bi ñu demee ba xam ne ñaari juges yi àtte nañ Sénat àtte na ñëpp àtte nañ Sénégal gépp sa àtte nañ ñu xam ne kon foofa lañ jafandu woon dëgërul gis ngeen fan yi ñu yëkkati dossier Mame Mbaye Niang bi ñuy yëkkati dossier Mame Mbaye Niang c'est parce que ñàkk nañ fële moo tax ñu koy yëkkati léegi nag li tax ñu yëkkati ko mooy dañoo jàpp ne mën nañ faa am dara luñ jafandu parce que xam nañ ni seen yalwaan këpp na léegi nag dañ leen a bëgg a leeral yéen sénégalais yi que boobu dossier tamit seen yalwaan këpp waat na ne seen yalwaan këpp waate mooy ci seen xarañte ak nekk ci dëgg parce que Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg te boo nekkee ci dëgg yàlla day leeral sa xel ay avocats yi Ousmane Sonko dañoo soulever ce qu'on appelle l'exception d'inconstitutionnalité de l'article 260 du code pénal bi nga xam ni ñoom ci lañ sukkandiku pour daan Ousmane Sonko seen juróom-benn weer yooyu ñu ko daan ci mbirum Mame Mbaye Niang randal suñuy milliards ba noppi di porter waate plainte ñu ne dañ ko caa daan juróom-benn weer léegi nag ñu ni ndax Ousmane Sonko daa duural Mame Mbaye Niang léegi nag loolu ñu wax malheureusement pour eux lanu daan Ousmane Sonko juróom-benn weer ñu ngi ko sukkandiku ci article boo xam ni dafa woroo ak constitution bu Sénégal ci article 8 bi donc l'article 260 bi ñu sukkandiku pour daan Ousmane Sonko juróom-benn weer ñum dul tëdd ba noppi di ko teg ay amende boobu article ñu sukkandiku mënuñu koo appliquer Ousmane Sonko ndaxte lañ fa wax ci article 260 ba dafa woroo wala dafa wuute ak li constitution bu Sénégal wax ci article 8 bi léegi nag comme avocat yi Ousmane Sonko soulevé nañ l'exception d'inconstitutionnalité maanaam woroo
bu am ci liñ daane Ousmane Sonko wala fi ñu sukkandiku pour daan ko ak li constitution bu Sénégal wax liñ bokk ñun ñëpp kon léegi li loi wax te professeur Sidi Alpha Ndiaye démb rappelé ko ci texte bi mu bind Sénégal yëpp partagé ko mooy Cour suprême naam jàpp na datu le 4 janvier pour àtte mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ci cassation mais munu ko àtte tant que conseil constitutionnel vidéwul li nga xam ni moom mooy exception d'inconstitutionnalité bi nga xam si les avocats de Ousmane Sonko ñoom ñoo ko soulevé kon ça veut dire en terme clair mooy lan mooy su fekkente ni yoon lañ doxal ñeenti fan ci weeru janvier bii nu jàpp mbirum Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko kenn mënut a àtte parce que dañoo Cour suprême selon la loi organique de la Cour suprême et du Conseil constitutionnel il faut mu saisir le Conseil constitutionnel bu Conseil constitutionnel addoo ba pare wax ndax article boobu dëppoo naa constitution bi wala dëppoowu la constitution bi Cour suprême nag amul benn sañ-sañ ci naan non exception d'inconstitutionnalité bi avocat yi Ousmane Sonko soulevé jaar na yoon wala jaarul yoon di apprécier amul fenn fu mu mën a apprécier loi bi may ko Conseil constitutionnel kese cote dong moo ko mën a àtte bu ko àttee ba pare nag su ne waroo am na mooy kon lu ñu daanoon Ousmane Sonko nërmeelu na bu nee waroo amul moom muy doog a programmer audience am lii mooy dëgg lii la yoon wax du samay wax loolu lañ tënk ñun àdduna ñun Sénégal gépp kon nag li ñu bëgg a wax foofu mooy li ñu bëgg a wax foofu kon ci gàttal mooy Ousmane Sonko candidat la incha allah ci élection yi nu jëm seen njuuj njaaj yi doon yëpp xëpp na seen kaw jàpp naa ne tey Macky Sall cappale bu dee am na ku muy mere bokk na ci ñaar nit yu mu war a mere ndax li ko dal ñoo ko yóbbee ñaar nit yi mooy kenn ki mooy Moustapha Diakhaté mi ko waxoon ne ko dàqal Ousmane Sonko ci fonction publique jàpp naa ne Macky Sall tey bu toogee ci pale bi di rëccu loolu bokk na ci lu muy rëccu kim ciy teg mooy Ismaïla Madior Fall mi ko gëmloo ni ko Ousmane Sonko ñaari nit la Ousmane Sonko bi sàcc portable bi bokkul ak Ousmane Sonko bi nga xam si moom lan jàpp donc dafa am ñaari Ousmane Sonko yoo xam ne wuute nañ ba koo xam ne atte nañ ko te fekkewu ko loi bi ni buñ ko xasee jàpp lan ko atte woon nërmeelu na lan ko daanoon nërmeelu na moom Ismaïla Madior Fall dem ca pale ba toog ak Macky Sall xëy na ndeysaan xamul dara ci droit mais bu xamoon ci droit dara dina xam ni kii li mu koy wax waxam ji muy wax ajulum ngooñ mu gëmloo moom Macky Sall ni ko Ousmane Sonko min jàpp wuutewul ak Ousmane Sonko min doon topp boobu léegi nag loolu moo dugal Macky Sall ci erreur léegi nag juge yeeg ñëpp xam nañ ne ay tappale la donc Ousmane Sonko mi nu jàpp heure bii mënatuñ koo gàll lenn lu jëm ci mbirum procès boobu ndaxte ban koy atte fekkewu ko woon te loolu bu ñu la attee te fekkewoo ko ci mbirum crime bu ñu la jàppee day nërmee la lépp lu ñu la daanoon kon loolu leer na nañ kon ñaar ñii nga xam ne ñoo dugal Macky Sall ci erreur yi mu def di jaay doole doomu jàmbur ba àgg fi mu àgg di ñoqali di dem ba yàlla subhaanahu wa taala ñëw arrêté ko ni ko hey président Macky Sall mbir mi nag fii la mën a yem bàyyil sénégalais yi ñu àtte kon nag ñi ngi xaar sénégalais yi incha allah le 25 février 2024 incha allah ñu fal massivement le président Ousmane Sonko comme 5e président de la République du Sénégal tàccu leen loolu léegi nag in English yes I would like to say a few words in English because it's important that we talk to the international community. It's important that we talk with the international community because in Senegal, which used to be one of the strongest democracies in the world, today we are facing a situation that we have never faced in our history. We have a candidate whose name is Ousmane Sonko, who has been tortured everywhere. The outgoing president, after announcing that he was not going to run for a third illegal term, he decided to prevent Ousmane Sonko from being candidate for next presidential elections. And this is something that can create turmoil in Senegal, it can create troubles in Senegal, and we want the international community to know it. All the judges that have taken this case, they have decided that Ousmane Sonko should be a candidate for next presidential elections. Now they have decided to prevent him from running for next election. That's why they refuse to give all the papers to his representative, Ayib Daffé,
so as to submit and to withdraw his papers. Now, with all that we know from the former judgments from the Supreme Court and from the Constitutional Court, we know that even if there are some missing documents, it has been replaced by what we noticed in the whole process, that they refused to let him withdraw his papers. So what we can say to Senegalese people and to the international community is Ousmane Sonko is candidate for next elections in Senegal, and we want President Macky Sall to stop using strategies to prevent him from running for elections. And if they want peace in Senegal, they have to let President Ousmane Sonko run for next presidential elections. Thank you very much. Thank you. Mr. Dam. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di rafetlu seen teewaay fii. yaakaar naa ni ci mbirum candidature président Ousmane Sonko li ci Ayib Daffé ou l'infatigable Ayib Daffé ak Dame Mbodj wax waxeesul lu ko ëpp. dañuy door suñu kàddu rek ci jaale mouvement bi nga xam ne dafa bokk ci ñun, jaale suñu bopp mi magi Pastef. ngeen xam ne seen secrétaire général ginnaaw bi mu jógee ci benn activité wu magi Pastef doon ñibbi ca Kër Massar, ay agresseur dañu ko dogaale ba mujj ci ñàkk bakkanam. kon nag li muy wund rek mooy force de l'ordre yi ñu war a utiliser pour sécuriser population yi fépp ci Sénégal dañ leen a dajale saam leen ci diggante administration yi ak tribunal bi ngir seen yëfi bopp. waaye banlieue bi ñoo mérito présence forte bu force de l'ordre yi ngir mën a aar askan wi. bu loolu wéyee nag yaakaar naa ne ci dépôt wu candidature bi li ci ñëpp wax mooy li am solo mooy Sénégalais yi xam ni wiiri wiiri jaari ndaari la ñu dooroon ginnaaw 2019 ba suñu jonni tey ca cëppaandaw ga mooy président Sonko day bokk. li tax dinaa ci ñëw ndax soxlawul may defaat jeunesse bi Ayib def waaye succession wu échec bi nga xamante ne nii pouvoir bi am na ko te mu am ko ci ay dossiers yoo xam ne ñoom ñoo ni woon dossier diggante nit ak nit la. maanaam dañ ne woon diggante Adji Sarr la ak Ousmane Sonko walbatiku ne diggante Mame Mbaye la ak Ousmane Sonko waaye même avocat ya ñoo fa ne ba finalement mu nekk dossier wu agent judiciaire de l'État. la muy firndeel nag mooy ca njëlbéen ga ba fii ñu toll lañ waxoon ca complot ba dara dañu ci. dañoo nag ñëg ba ñànki moo tax sañu ñoo taxaw di rangale ay défaite ndax défaite ba mu commencé ca wër àdduna bi yëpp ne daa siif yori arme menacé walbati ko ne siiful yorul arme menacé wul dem inventé seen benn peine bu bees foofa la défaite ba tàmbalee. ñëwati Ziguinchor duma leen duma yu metti ñëwati tribunal grande instance hors classe de Dakar dàbbali waaye avant boobu Sénat ci boppam gis ngeen li mu ci taxawee. waaye nag défaite bi ci topp mooy ndetteerlu bi mooy dépôt ak acceptation wu dossier wu président Ousmane Sonko. mbokk yi loolu dafa am solo parce que ñoom leeroon na leen ne dossier Ousmane Sonko bu teeree conseil constitutionnel mooy waa ji day nekk candidat. naka la ñu mën a def ba du teer conseil constitutionnel loolu moo nekkoon seen mbébét ñu utiliser administration
di def li ñuy wax un jeu de yo-yo dóor dàqe lenn nag laay laaj j'espère juste que Fiacre Badiane ak Thiendella ak Cheikh Issa Sall instructions yi ñu jot bay bloqué j'espère que c'est des instructions écrites et que am nañ ay preuves que ne dañ leen a jox ordre ndax mbir yi du sawaay duñ ko bàyyi noonu mu jàll de loolu moo tax sax justice ci boppam moo gën a mer ñëpp parce que actuellement administration moo défier justice loolu mooy li am parce que nekkatul mbirum Ousmane Sonko de ndax mbirum Ousmane Sonko 9 pièces lañ ko laaj mbokk yi 9 pièces yëpp la déposé ba wis leen li may wax fu leer nag laa ko teg ndax bu dee caution am na quittance ba lañ bëggoon a nangu te jotuñu ci la ca des di attestation xam ngeen pour lan la 48 heures dañoo soxla rek vérifier ndax compte bi ko joxe du compte dóorkat ndax am na xaalis waaye léegi boo joxee quittance joxe relevé bancaire kay mat na sëkk yokk ci nag ay PV constat huissier bii wane ne waa ji dafa lànk daw ndax ku la dalal may la café accompagner la nga dem ngay génn war a wàcc wax ak presse mu ne la dee taxawal fii wax quelques minutes après mu walbatiku ne ña ngi koy wër pour delloo ko chèque ngir nangu suñu quittance tey ñu dee jëluñu chèque delloowuñu quittance lépp nga conseil constitutionnel beneen bi ci des mooy casier judiciaire vierge la déposé ndax amul benn condamnation jox nañ ko casier judiciaire déposé na ko carte d'identité ak carte électeur la déposé extrait de naissance la déposé certificat de nationalité la déposé ndax sénégalais la pur sang ak la ñu laaj yëpp waaye dañ leen a wis décision de justice yeeg PV yeeg lépp moo tax dossier Ousmane Sonko moo gën a complet ci dossier yi parrainage tamit dafa déposé 13 députés yu leer nañ ngeen sénégalais yi na seen xel dal ndax waa ji lu koy tere bokk ci élection yi yàlla sàkk ko loolu laa mës a wax loolu la Pastef mës a wax loolu la coalition Sonko président mës a wax leneen li ci am solo encore une fois mooy wax fa dëgg yàlla magistrat yi particulièrement conseil constitutionnel yaakaar naa ne dinañu corriger bu baax xoññal gi ñu doon xoññal justice bi ak administration bi nga xam ni dafa tëkku justice parce que tëkkuwul Ousmane Sonko ndax justice moo décidé ñu ne ko jëfewuñu décision justice loolu képp la du leneen xam nga lu tax ñu war koo def lan moo tax conseil constitutionnel nécessairement day valider candidature président Ousmane Sonko c'est pour éviter ce qu'on appelle un précédent dangereux xam nga la mooy précédent dangereux président bii follu 2024 président Ousmane Sonko su ko neexee 2029 ngir bañ chef de l'opposition Dame Mbodj wala chef de l'opposition Maïmouna Bousso bokk ci élection yi danaan rek yow mi ma teg fee ca conseil constitutionnel caisse de dépôt fexeel ba waa ji bu ko jox quittance xam nga kii sax am na quittance mais bu mu am quittance keneen ki mu ne fexeel ba bu ko jox fiche waaw administration bu ko fas yéenaawul jox kam moo koy jox malgré décision justice yi su boobaa qu'est-ce qui va se passer conseil constitutionnel bu ñëwee ñu ne ko amoo quittance amoo fiche daal di koy éliminer donc ça veut dire que à partir de ce moment là président ba fay nekk ku ko neex mooy bokk ku ko neexul du bokk soxlaatul sax ay condamnation ak yooyu day xaar ba élection jot rek mu tànn ñu bëggul ñu bokk ne leen bu leen jox fiche bu leen jox quittance parce que tout simplement administration mooy ëpp doole justice loolu nag conseil constitutionnel du ko nangu c'est extrêmement important parce que conseil constitutionnel ñi ngi wax sax jurisprudence u Insa Sangaré mais dafa yeggul parce que kooku amul woon sa quittance mais dafa joxe preuve rek ne am na caution waaye président Sonko dafa am quittance en bonne et due forme loolu déjà dafa leer la ca des nag mooy même bu ko amul woon dañ naan défaillance su administration munul tegu ci kaw candidat bi parce que administration moo am défaillance mais cette fois-ci c'est à la fois une défaillance et une défiance dafa am défaillance ci ñàkk a dox normalement de manière autonome parce que administration bi def lii dañoo dépendre ci ministre bi dépendre ci ministre boo xam ne
moom laay wooyee le candidat de la servitude volontaire koo xam ne da nga fas yéenaa bokkatu ci ginnaaw gouvernement ba élection jot moo tax bi CNRA génnee seen communiqué bi ñu ne leen na leer de du ñu nangu mukk RTS wala quelques médias yoo xam ne xëy na moom la ñu jàppal tànk di couvrir ay activités am ñu naan activité gouvernementale la wala tournée économique la déedéet bu wóoloo boppam il n'a qu'à démissionner le premier ministre wala le premier des ministres il n'a qu'à démissionner wàcc ci terrain bi jéem a góorgóorlu ngir jël 4e wala 5e loolu moo war a nekk mbiram loolu moo war a nekk mbiram mais munoo làqatu ñu lay kukuliñ di la jàppale di la pouponné ba élection jot xanaa moom fas yéenewul démissionné donc loolu dañ koy wax mu leer que fii ñu jëm nii CNRA na tëddee ñaaxaanaay jarul muy génn communiqué te heureusement ba ñun suñuy activité incha allah balaa loola di jot ñun dinañ ko def ndax le 30 mu ngi ñëw la ca des nag mbokk yi mooy li jëm ci wàllum carte électeur yi président Ousmane Sonko yóbbante yi ñu yóbbante yépp dernière phrase mooy ngir yàlla wax leen sénégalais yi ñu dem jëli carte électeur yi moom bu amee lenn loo xam ne mooy yitteem parce que moom bokk élection moom da koo féete ginnaaw moom loolu nekkatu sax di kii moom fi mu ne ban xeetu daan la war a daan gaar yi balaa 12 heures loolu mooy préoccupation te loolu nag les milliers de cartes d'électeurs yi nga xam ne ñoo nekk ci préfecture yeeg yooyu di nelaw ngal la waaye sénégalais yi nañ dem jëli ko parce que nag mooy gën a rafetal victoire bi parce que taux de participation bi da ciy am solo li tax nag xëy na ñu bëri di xaar mooy le 30 xam naa su ma ñëwoon ne le 30 finalement dara xewul moom fi lañ may du ma génn salle bi waaye mbokk yi le 30 top départ la président Ousmane Sonko mu ne le 30 le 30 c'est le top départ boo xam ne militant bu ne sympathisant bu ne wala sénégalais bu nekk na jàpp ne élection bi élection wam la na jàpp ni dafa warul rater le train de l'histoire na jàpp ne la ñu doon xeex tàmbalee ko ca ñoom Yacine Bouba ñoom Cheikh Omar Fouti yok ñoom maanaam ñëpp ñi nga xam ne jaar ci Cheikh Ahmadou Bamba ñëpp ñi nga xam ne xeex nañu ngir Sénégal moom boppam ñëpp ñi nga xam ne xeex nañu ngir Sénégal bokk ci réew yi gën ba yegsi ci ñoom Mamadou Dia ba yegsi ci ñoom Cheikh Anta Diop ma ne 2024 25 février incha allah ca la ñuy nekk ci aboutissement wu xeex boobu te top départ victoire bi parce que processus bi yàgg na mais top départ victoire bi lii ñuy wax en route vers la victoire ñu ngi koy lancer le 30 décembre 2023 le 30 décembre 2023 mbokk yi c'est la cérémonie d'investiture du candidat du peuple le président Ousmane Sonko. te ku wax cérémonie d'investiture du candidat du peuple xam ne peuple bi ñooy célébrer seen bopp xam ne toutes les forces vives de la nation ñëpp ñi nga xam ne dañu xeex ngir Sénégal wéy di nekk réewum démocratie ngir Sénégal wéy di nekk réewum jàmm ngir Sénégal wéy di nekk réewum dëgg ngir Sénégal goo xam ne li ñëpp bokk ñëpp a ci jot jàpp naa ne le 30 décembre seen date la waxaguma nag fu ñu koy defee ak nu ñu koy defee en tout cas du cib saal ndax ñun suñu candidat xajul ci saal waaw parce que nga nekk le candidat du régime sortant ñetti parti yi gën a mag ci sa coalition porté la seen investiture yëpp ñu defee ko ci ay pukus am na lu tax sonkorisation bi la ñuy daw le 30 décembre bu ñu amoon li ñu gënal stade
Abdoulaye Wade lañ koy defee mais xam na ne duñ ñu ko jox. wër nañu nag Sénégal jéem nañoo xool fan la ñu mën a am place bu gën a yaatu mais comme gis ngeen niñ dogatee dëkk bi pour nga gis place bu yaatu problème la waaye mujj nañoo retenir ne dinañ ko defee ci xolu Ndakaaru fa nga xam ne fa la le candidat de la servitude volontaire dëkk te mu jàpp maire bi ko fa duma yu metti dugal ci kaso bi muy Jamil Sané terrain ak APES bu Parcelles Assainies foofu la ñu fas yéene defee lii ñuy wax cérémonie d'investiture ñu jàpp ne fête la communion la jàmm ak salaam fay am ndax boo ñëwee ci terrain moom kenn du la wax occupation de la route ak yu kenn xamul comme ñoom yooyu la ñuy génne bàyyee nañ leen seen yeneen salle yi nga xam ne duñ ñu ko jox maanaam stade yeeg yooyu kon nag dem nañ fi nga xam ne askan wi yëpp ko bokk vérifier nañu ko ak mairie bi dara xew fa disponible na macha allah déposé nañu ko fa ñu ko war a déposé ñi ngi waajal événement bi te jàpp naa ne sénégalais yëpp ko war a waajal seen bopp ñu ciy woo nag ñëpp bàyyiwuñu benn segment de la population parce que il ne s'agit pas du président Ousmane Sonko il ne s'agit pas de la coalition Sonko président il s'agit du Sénégal ndax li ñu doon xeex ba lii am ci ba ay nit faatu ci ba ay nit ñu tëj leen ci ay kaso ñu tëj leen ci kaso may jaaree ci kii ñuy wax Mame Pathé Mbaye mi nga xam ne gis naa ko fi sànq l'homme en blanc ngir sargal mbooleen ñi ci prison yi xam ngeen lu tax moom xam naa bi ñu koy jàpp dañu ragaloon ne mooy sëriñu tariyaaxu président Sonko ndax foo ji Sonko mu nekk ci wetam fekk ne du loolu de dafa dogg woon ni fu président Sonko di génnee dinaa génn te yàlla maa ngi lay ñaan bu ko bal naree rey na dal sama kaw looloo taxoon ngeen ko doon gis fu Ousmane Sonko nekk moom ak ku ñuy wax Guèye leer mi nga xam ne mi ngi ci kaso bi ba léegi Touba lañ jógee ñëw fii di daan doole bi ñu ko jàppee li ñu njëkk a def ndëraan yi ngeen gisoon ñi jaar ci VDN place bi mu doon jaayee oto moom lañ rajaxe dañu soxor dañu iñaan amuñu benn respect ci doomu aadama looloo waral tey kooku ñu defoon loolu yaakaar ne dinañ ko décourager ba mu génnee moo ngi nii tey teew ci conférence de presse bi tey la gën a dog te ñi ci prison yi yëpp ci même niveau bi la ñu nekk donc loolu yëpp nag donc tous les Sénégalais tous les Africains je dirais même tous les peuples issus de tous les continents épris de justice jàpp ne réew mi ak adduna bi dafa war a nekk réew jàmm adduna jàmm ñu ngi leen di woo le 30 décembre ñu mën a teew ndax nag victoire bi foofu lay tàmbalee de te ku ko raté yaakaar naa ne date historique la tournant décisif la gaw ma ne dina amaat ci 50 ans yi moo tax nag na Sénégal yëpp wàcc ñu ñëw loolu lañ ne woon mbokk yi dinañ leen ko wax dinañ leen ko déttal kon ñi ñu doon waaw ñu ngi may laaj heure bi mais xam leen ne 15 heures lay commencé mais mënoon naa bañ a joxe heure ndax xam naa ne patriote yi dina am ñu fanaan si dina am ñu fa ndékkee si